ñii nga xam ne ñoo taxaw tey nekk ay góor muy ñoom Mourtala ñii ñoom Karim Xurum Xaax tey xam nañ dëgg fan la féete ñi nga xam ne dañ doon wax sàmm sa jikko dama dégg daan wax ne leen sàmm jikko yi defar jikko yee ko gën tey jii gis nañ ne ñoom soppi nañ jikko yi ñi ngi ànd en catimini dem ak waa Pastef di def loo xamante ni nii naka sudul noonu te tey jii képp koo xam ne da ngay xeex góor jigéen waroon ngaa taxaw fii ndax ñii fi taxaw tey ñoo fi doon taxaw démb président Macky Sall ñoom xam nañ ne tooñ nañ ko yàq nañ deram te ay naafeq lañ ñun nag fa ñu nekkoon démb la ñu nekk tey dañuy continuer nekk ci côté population yi lépp loo xamante ni nii pour suñu njiit muy le président Macky Sall doon na ko bañ muy légaliser góor jigéen parce que nag dëkk bu nekk dafa am ay valeur am dëkk bu nekk dafa am ay cëslaayam te Sénégal gi képp kuy wax ne da nga fiy légaliser góor jigéen wala ngay indi kuy défendre góor jigéen ci réew mi yaa ngi yàq jikko réew mi te loolu duñu ko seetaan te dinañ nekk ci wetu société civile bi pour jàppale leen loolu moo fi doon suñu taxawaay. Abdou Mbow ñu ngi koy sant ñu ngi lay sant di la gërëm. Assemblée nationale mi jëloon décision gàntal proposition de loi boobu noonu nga xam ne ànd sàmm jikko yi moo ko porté woon est-ce que li ngeen waroon def ngeen ko est-ce que jalgati woo leen. mais jalgati ñun dañu jël suñuy responsabilité xam nga y a des gens qui ont nekk fii di wax ànd sàmm jikko yi ba pare daan ñëw naan ne way Assemblée nationale commencé di ñu citer naan way ñi ñoo gan effectivement on prend. yow sax cité woon na la. non dégg mais man maay premier vice-président bu ñuy wax bureau Assemblée nationale kay bu Moustapha Niasse passé maa ci et je l'assume parce que li ñuy def noonu dañu jàpp ne ñun loi bi am ci réew mi depuis 1965 loi boobu réglé na problème mu contre nature ñoom ils n'ont fait que un commentaire et nous on a motivé notre décision un commentaire de cette loi. Mais en fondant sur des propos du président de la République. Est-ce que le principe de la séparation des pouvoirs may na lool. non déggoo ma la président am na la latitude ne moom du changer par rapport parce que moom mooy def projet. Absolument. de loi. ñun proposition la ñuy def. ñun la ñu war a wax nañ ko moom am na prérogative wax leneen ku ci nekk. mais yéen vous êtes fondé si position président de la République. non mais attends sur les. motivations visas dañu wax ne am mais c'est normal que sur les visas mu am benn boo xam ne ci loolu la mais on a dit dans le corps du texte. que li gën a am solo mooy le commentaire qu'ils ont fait. alors que loi du commentaire loi ay fait la yoo xam ne da ngay ñëw bind ko ñu voté ko nous on a été très clair donc sur cette question ci laa wax ne xam nga il faut que réew mi ñu joxante cër parce que xamante nañ da ngay gis ñoo xam ne dañuy ñëw fii di accuser nit ñi ay d'honnêtes citoyens à gauche à droite ma ne leen ànd sàmm jikko yi defar jikko yee ko gën parce que tey dañoo balaa ngaa sàmm jikko defar jikko te nag waxu homosexualité loolu mën naa si ñëw président de la République li ñu ko waxoon dem wax na ñun assemblée li ñu ci waxoon nga xam nga yaa ngi doon dégg référendum ba ñu ne biir 16 points yi dafa am wàllu ngóor jigéen est-ce que gis nga ko ci nee ni parce que boobu ay élection jub si na ñu ne léegi nañ dugal ci loolu pour que jéem a jaxase président de la République ak majorité am ak sénégalais yi mais loolu mënuñu ko parce que président de la République dafa nekk nit koo xamante ni il est droit dans ses bottes te la nga xamante ni wax na ko démb imaam yi wax na leen ko waxaat ko parce que soo gisee mu def ko parce que njiit da ngay alerter gis nga yee fitna amul njëriñ président de la République ci boppam démb il l'a réitéré et nous aussi suñu position bi nga xamante ni moo am xam nga maa ngi dégg fan yii ñu jël ay 9 photo naan way ñoom Abdou Mbow ñii ñoom wàllu ngóor jigéen ñoo rejeté le projet de loi même projet de loi bi li tax ñu rejeté ko dañ ko wax dañu wax ne article proposition de loi bi mu ñëwee dañuy wax ñun suñu loi bu 1965 ñu modifié en 1966 dafa condamner les actes contre nature acte contre nature tubaab la mooy lan mooy wàllu ngóor jigéen lesbianisme zoophilie ak yooyu yëpp je pense que loolu su fekkee ne ñoom dañoo ñëw def une proposition de loi gën a yokk peine yi loolu lu tax ngeen rejeté ko bokk na ci li tax sénégalais yi ne l'ont pas compris mais dama ne bu fekkee ni sénégalais yi il faut que ñu comprendre la nga xamante ni ñoom la ñuy laaj ñoom proposition de loi bi ils n'ont fait que faire le commentaire de l'article 365 de notre code pénal te commentaire du loi
bu fekkee ne da ngay proposer loi da ngay proposer lu bees. parce que assemblée nationale dafa am li ñuy woowee loi organique. bi nga xamante ni mooy régir. le fonctionnement de l'assemblée nationale muy règlement intérieur. te règlement intérieur dafa wax ne. su fekkee ne proposition de loi ñëw na. bureau bi dañu war a xool exactement xool la recevabilité. de ce projet de loi oui ou non moo tax proposition de loi boobu. bi mu ñëwee ñu toog waxtaan ci ñu ne lii kat motiver ko daan ne dafa am. loo xam ne mi ngi ci suñu code pénal code de procédure pénale article 365 nekk ci loi 1965 ñu changé ko en février 1966 loolu wax na ci ba pare ñoom ñi ñëw def ay commentaires su fekkee ne yow da ngaa ñëw def commentaire benn loi est-ce que war nañu mën a juste parce que dañoo def proposition de loi def ay manipulation au sein de l'opinion wala yow nga nekk un parlementaire boo xamante ni da ngay subir pression nga nangu loo xamante ni yoon nangu ko je pense que Binta su fekkoon c'est à refaire dañuy defaat la même chose parce que président de la République wàllu curki cëm xool loolu ñu naan curki cëm maanaam Abdou Mbow Kirikou asalaamaaleykum maa leen di jaare sama gars di leen jox seen wàccuwaay di leen taral seen yi devant voilà Abdou Mbow yow damay ñëw rapidement si yow parce que yow dama yaakaar ne yow yaa moom nit ñi quoi yow Abdou Mbow xam nga dem maa ngi koy wax nee naa la yow Abdou Mbow yow rassemblement yi mel nii yow waroo ci teew quoi parce que barki démb Ndiaye yàggul de Karim yow maa ngi naa la xóoru xaar sax yow kii xóoru xaar moom démb gaa xóoru xaar gis ngeen ko démb xaaral ma ñamal leen ci tuuti waaye après ma doog a continuer si kër ko quoi. daal di nag nangu jamono ji voilà donc Abdou Karim Gueye qui manifeste ndax jàpp na ne circulation bi dafa gaaw trop mu daal di tëdd ci kanamu camion bi ngir manifester son mécontentement par rapport à seen manifestation comme ils veulent donc une sorte de protestation lay def nii daal di tëdd ci kanamu camion bi donc voilà ñu. saa bi dafa bëgg ñu jàpp ko loolu lay lijjanti fi mu toll nii moo tax muy provoquer police yi mais dimbali leen ma rek bàyyi leen ma ba tabaski bi paase day daw dépasse xam naa lépp voilà léegi ma continuer si keneen ki quoi mooy Kirikou yow ànd sàmm jikko yi bi ñu jëlee seen projet de loi indil leen ko yéen pour ngeen criminaliser affaire yi yéen a taxawoon fii yow ngay wër ci plateau yi défendre affaire yi lu nekk nga wax ko ki doon wax léegi yow la de tey yow yaa wàcc ci terrain bi ànd ak ñoom xóoru xar nga ne da ngay xeex pour ñu criminaliser góor jigéen yow ko yëpp yow yaa nañu woon loi bi fi nekkoon baax na loi bi fi nekkoon réglé na affaire yi yow yaa ñu ko waxoon yow ak sa groupe parlementaire yow yaa nekkoon vice président assemblée nationale yow mii nii yow xóoru yow waaye man xóoru xar mi kenn lay génn sama làmmiñ bi yàlla baax na yow kii Abdou Mbow Kirikou nga taxaw fu nekk défendre lii nii nga ne carrément ñii commentaire lañ def loi bi fi nekk réglé na yow yaa ne ñu loi bi réglé na ko de te ñun ba léegi nii loi boobu nga naan ñu réglé na ko ñun loi boobu doyuñu ñun bëgguñu loi boobu ñun dañoo bëgg loi boo xam day jaar ci digg bi da ngay criminaliser ñun loolu lañ bëgg te loolu ñu bëggoon ñu ngi ci ba léegi pour muy leer jël changé wuñu position yi pour ngeen jël suñu place ñu jël seen place ñun bëgguñoo jël seen place yéen mooy lan naan loi bi fi nekk baaxul man moom loi bi fi nekk baaxul si man ànduma ci tey ànduma ci démb ànduma ci barki démb man dama lu ma waxoon démb laay waxaat tey du ma toog ba tey gouvernement bi ñëw mën naa loi bi fi nekk baaxul loi bi fi nekk nii baaxul parce que waxul lu leer dañoo bëgg loi bu wax lu leer nañ voilà te ñii fi nekk ñu ngi ciy liggéey na gaaw kay la ñuy wax gaaw leen ci rek ngir yàlla na ngeen loo leen gën a gaaw ñu xeeb ko voilà gaaw gi ngeen di gaawoo leen parce que dañ leen a teg pression mais nag dafa bokk ci urgence yi bokk ci promesse yi ngeen ñu defoon ci élection yi bokk ci dafay régler lu bari quoi moo tax def leen ko quoi loo leen ci gën a gaaw ñu gën koo xeeb waaye ñoom ñii ay tappalekat lañ ñoom ñii soxlawuñ ñu criminaliser affaire bi ndax buñ ko soxla woon def nañ fi 12 ans ci 12 ans yooyu amoon ngeen temps pour def ko ñi 1 an lañ fi defagum di lan moo tax 12 ans yooyu yëpp yow Kirikou yow bindoo sa projet de loi nga indi ko assemblée pour ñu criminaliser ko lu tax defoo ko
lu tax nga toog ba say 12 ans jeex nga ñëw di wàcc ci terrain bi nan da ngay marché lu man manifestation kay yow mi yor décret bi yor big bi yor sa groupe parlementaire nekk vice président assemblée nationale yow kay la nga ci mënoon jamono yooyu moo ëpp liñ ci man léegi de wax dëgg yàlla moo tax ngeen xam ne da ngeen di tappalee ay caaxaankat ngeen lii ngeen di def jubloo ci lenn lu caaxaan ak seen jotaay bu wéet bu yaraax boobu xam ngeen ni ci ay caaxaan ngeen nekk moo tax ñi leen di wuy si duñ bari ay caaxaankat képp ñoo leen di wuy si xam ngeen ni ndaje mii wéet na lii moo wax dëgg yàlla man dama ci am gàcce ndax yaakaaroon naa ne nag di ngeen fa dajale au moins benn 50 de personnes mais journalistes yi moo ëpp nit ñi dëgg yàlla jaru ko woon de mais nag tappale yi du jàll de waaw fi toll ni yow gàcce gi nga ñàkk gàcce ba war mën a taxaw nii di waxat te yow nga waxoon li ngay wax yëpp yéen da ngeen yaakaar ne vidéo yi da ngeen koy def mu jàll mu jeex heureusement sant leen yàlla bu baax ndaxte maa ngi fi xam nga yu mel nii daan ngeen ko def sax mu réer gars yi fàtte ne waxoon ngeen fi lii wala nangam man nag affaire yi fu mu nekk lu mu sori dinaa ko loqati ji indi ko dama koo jaral am naa jot gi lu ma xat bis boo fi bëggee manipuler dinaa lijjanti ji say vidéo 1960 indi ko teg ko fii gars yi xool parce que loolu lañ ma sas man projet bi fi mu toll nii man loolu moo ci sama sas loolu kese laa sasoo mooy fii kenn du fi diaboliser muy jàll yow nag diaboliser danga cee aayul wax dëgg yàlla ni nga gàttee noonu la sa xel mi gàttee noonu la sa diabolisation gàttee tax boo rusul taxaw nii di wax danga maa fàtte dangaa fàtte ne maa ngi fi quoi vidéo yi dee leen ko partagé vidéo yi di ngeen koy tas ñëpp di ci jot dee leen partagé vidéo yi parce que lii nii dafa war a siiw ñii doon wàcc di mu naan nañu manifester affaire góor jigéen ay tappalekat lañ ay caaxaankat lañ moo tax képp ku am looy rus mbaa nga am looy jomb duñ la fa gis parce que ay tappalekat lañ tappalekat mënul weesu nga dajale Abdou Karim Gueye xurum xaq ak Abdou Mbow Kiriko ñaar ñooñu biñ demee ba bokk la ñuy wax xam nga ne ay caaxaan dugg na waaye mais baax na mais du jàll mais leen ma rek du jàll de. bëgg nañ également Louga fu waay toll ci commune bi di mën a connecté internet te doo fay dara loolu rek la nañ ko ba pare gars yi doon monté antenne yi antenne bi am ñu koy def rek ñu def léegi nag li des mooy récemment maa ngi nii ànd ak équipe bi ñoom Massamba Mbeng ma nekk ci ko lijjanti boobu ba léegi enveloppe bu 2 milliards francs. képp koo xam ne da nga am jafe-jafe néew kattan moo xam da ngay sëy di gaaw di yegg mbaa sa sàkkar delluwaat giiñ naa ko ci Cheikh Mamadou Lamine Bara borom rëkk day waxtu woo takkee fas gi tàkkali ko néew kattan moo xam loolu ko mën a def nag moo xam da nga feebar moo xam wàllu rab ndax lii mbirum ñaan la loolu lii moom mbirum ñaan la ndax ñaan nag tënkuwut ci ay feebar tënkuwut ci nangam ak nangam ndax sëñ Bara kat mooy borom rëkk day na am mu am ku ne xam ma sëñ Bara ndax ñaareel waaye daal képp koo xam ne am nga jafe-jafe néew kattan waxtu woo takkee fas gi rek takk léegi gis léegi ñaareel ba sax dañuy wax nit ki bu ko takkee dana sawar am cawarte goo xam ne buy sëy ak soxnaam dana soxna sa dana yegg moom ku góor ko tëw a yegg dañuy saatat sax nga tekku nga ngir mën a yegg ndax dafa bëri ay tawféex ndax kat jàngoro yi néew kattan day jàngoro bu law jàngoro boo xam ne doomu aadama yi mën naa ni sonal na leen trop waaye képp koo xam ne am nga tawféexu takk fas gi waxtu woo ko takkee rek ci kàttanu yàlla ak dogalam di nga tàqali ko néew kattan